xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum dette cachée du lu bees ci réewum Sénégal loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall daan nay xamle ni ab article bu Financial Times daan nay bind ce 23 mars 2026 ni Sénégal ci boppam nag daan nay lépp ay centaines de millions de dollars ci ab institution internationale te loolu yi déclaré wu ko publiquement moo tax kon mu koy woowee dette cachée. mu nekk ab information boo xam nag daan nay daanu ginnaaw rencontre bu dox ci diggante commission des finances de l'Assemblée nationale ak ministre des finances du budget ordre du jour bi nag nekkoon ab commission bu ñu doon taxawal ngir nag inquiétude yi nga xam ne am nañ ko ci état bu Sénégal bu réew mi ci état de finance bu réewum Sénégal loolu yi mu bokk ci nag daal voté ab résolution boo xam ne dafay tax gouvernement bi ci boppam ñu daal di bañ a restructurer li nga xam ni moo di dette bi waaye ci loolu yi Thierno Alassane Sall ci boppam nag daan nay génn indi ay leeral ci li nga xam ne jàpp na ni ab dette cachée la boo am ci réewum Sénégal dette cachée boobee sax comme ni ko Sénégal bi daal titré mu toll ci 650 millions d'euros gouvernement bi ci boppam nag daan nañuy réagir ci li nga xam ni Financial Times daan na koy publier di xam le ni réew mi ci boppam dafa am ab bor bu ñu nëbb. gouvernement bu Sénégal jaarale ko ci ministre bi yor wàllum finance ak budget daan nañuy weddi information bi nga xam ni dañ ko publier jaarale ko ci ab média britannique buy wuyu turu Financial Times moom mii di xam ne ni Sénégal dafa lépp xaalis ci loo xam nag daal daf ko jaaree ci ay montage opaque ci am mise en point nag daal boo xam daan nañ koy jox presse bi autorité sénégalaise ci boppam nag daal daan nañu xam ne ni opération yi nga xam nag ñu ngi koy def muy l'ensemble des opérations de financement de l'État loolu yi daan nañ koy def ci ab cadre bu légal waaye tamit cadre boo xam ne bu transparent la loolu yi kon lañ daal di xamle. loolu ñu daan koy jaarale ci stratégie de cession de la dette à moyen terme di SDMT mu nekk ab stratégie nag boo xam daan nay am ci ab diversification des sources de financement aussi bien en monnaie locale qu'en devise ministre bi boobu nag daal mi ngi préciser que ni ressources yi ñu évoqué nag daal dans l'article ñu ngi ko mobiliser ci marché national bi ci li nga xam ne nag ay adjudication la publique de titres d'État mu nekk ay opération yoo xam nag daal daan nañ koy souligner ba tey ni dafa conforme ak règles yi nga xam ni mooy règle transparence yi nga xam ne moo nekk en vigueur et font l'objet de publications régulières ba tey ci loolu yi nag daal ba tey lu jëm ci wàllum ay participation yoo xam ne ay investisseurs étrangers la ci boppam nag daal gouvernement bi daan na expliquer que ne loolu yi dañoo jaar ci ay opération d'échange pour acquérir des titres en francs CFA ginnaaw ba nag ngir ñu daal di mën a amal ay séances daal koy mën a reconvertir en devise conformément aux pratiques habituelles du marché autorité ci boobu nag daal ñu ngi insister sur le fait que ces financements sont intégrés dans le plan de financement de l'État et respectant les plafonds autorisés par les lois des finances les opérations réalisées en 2025 loolu ne daal ba tey ñoom ñuy xam ne ni ci ab logique bu ñu nekk mooy logique de diversification des instruments de financement ont été conduits dans le respect du calendrier d'émission de trésor le document daan nañ souligner également que nag daal ay opération daan nañ koy amal en cohérence avec les orientations de la SDMT et dans le cadre de l'autorisation parlementaire issue de la seconde loi finance rectificative pour 2025 ba tey ministre des finances et du budget nag daal daan nañ xam ne ni les opérations des marchés figurent dans le plan de financement 2025 ñu daan koy partager nag ak ay partenaires techniques et financiers rawatina ñi nga xam ne ñoo di Fonds monétaire international FMI ñi nga xam ne ñoom ñi daan nañu amal ay waxtaan yu am solo. ba tey ci assemblée nationale débat bi nga xam ni waroon nañ ko amal ci non restriction de la dette daan nañ koy reporter ci dernière minute yi initialement prévu tey jii ci talaata ji ñoom ñi commission technique l'examen du projet de résolution vise à soutenir le gouvernement ci li nga xam ni moo di non restriction de la dette daan nañ koy mujjee reporter bu ñu sukkandiku ci information yu les ko nag daal réunion bi ci boobu daan nañ koy renvoyer ci ab date boo xam ni date bu ultérieure la waaye tamit joxewuñ benn motif officiel boo xam ne nag daal moo tax ñu daal di amal changement wu calendrier boobee ci dernière minute yi loolu kon daal di tax ñu daal di reporter séance plénière bi nga xam ni waroon nañ ko amal après demain muy jeudi avant la même ba tey loolu source bi ci boppam moom moo ko daal di xamle.
ba tey ci mbirum dette yooyee ci la ñuy taxaw muy révélation yu Financial Times def ci dette boobee nga xam ni ci CFA mi ngi toll ci 432 milliards de francs CFA. président bu groupe parlementaire des libéraux et démocrates moom mii daan nay passé à l'offensive daal di jaar nag ci révélation yi nga xam ni presse internationale bi daan na koy def député Abdou Mbow bi mi ngi accusé le gouvernement ni nag daal ñoom ñi dañu dissimuler ay finance yi daal di annoncé tamit ab question écrit au ministre des finances. climat politique Sénégal nag daal jamono ji kon mi ngi am beneen polémique financière ci ab déclaration boo xam ne mi ngi daté le 23 mars 2026 le député Abdou Mbow ci boppam daan nay fustiger session bi nga xam ni mooy session des finances publiques bu régime bi nga xam ne ñoo fi nekk jamono jii daal di wax ci découverte macabre bi nga xam ne jàpp na ni ab dette kase la ci suñu ay finances publiques mu jàpp ne nag daal loolu yi mi ngi toll ci 432 milliards de francs CFA moo waral kon boobu lépp débat buñ sukkandikoo wala moom bu sukkandikoo ci li nga xam ne moo di information yi nga xam ni Financial Times ñoom ñoo ko daal di jàllale ñoom ñi di pointer du doigt ab montage financier occulte bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal jàpp na ni réew mi ci boppam dañoo gis ay sisement des dettes cassées d'un montant de 650 millions d'euros mu toll ci 432 milliards de francs CFA yu teg 250 millions. député bi nag daan nay annoncé ak virulence nag daal li mu qualifié que ni nag manque de transparence la ci ñi nga xam ne ñoo di autorités yi gouvernement bi nag daal nga xam ne dañoo lever 650 millions d'euros ci ay swap de rendement total sans en informer la FMI ni les marchés avec des montages opaques maanaam daal kon di xam ne ni leb nañ xaalis boobee ci ay swap yoo xam ne nag joxuñu ko waxuñu ko FMI waaye tamit ak marché yi nga xam ne nag daal waxuñu leen ko waaye tamit ay montage opaque la yoo xam ne nag daal dafay mën naa wane nag daal kon ñoom ñi dañoo war a indi ay leeral ci yooyu lay mbir mu nekk nag daal ab atmosphère boo xam ne daal jamono ji mën nañu wax ni dafay maanaam mbir mu doy waar la kon Abdou Mbow daan nay jàpp ne Sénégal mi ngi traversé ab période de turbulence extrême daan nay jàpp ne kon réew mi jamono ji mi ngi noyé dans les eaux troubles d'un marasme économique sans précédent mu jàpp nag daal ab équipe bu gouvernement boo xam nag daal ñoom ñi daanaka jàpp na ni daal dara xamuñu ko ñu nekk ci ab fayit boo xam nag daal ab fayit bu inéluctable la moom Abdou Mbow ba tey ci loolu yi nag daal kon moom jàpp na ni mbir moome mbir la moo xam ni mbir la mu doy waar moo tax mi ngi sàkku ab débat institutionnel formel daan nay annoncé nag daal dina adressé ci 24 heures yi ab question écrite au ministre des finances et du budget objectif bi mu am nag mooy obtenir ay éclairage sur cette question maanaam am ay leeral waaye nag loolu yi bëggul nag ñu koy bële fekk yu ni mel ci ay point de presse mais dafa bëgg ay explication yu leer naññi ci kanamu ñi nga xam ne ñoo askan bi mais la mi daa adressé directement au sommet de l'exécutif Abdou Mbow ci woon daan ne affirmé kenn nag daal qu'il lui revient l'obligation d'interpeller le premier ministre Ousmane Sonko et le ministre des finances ci question bi nga xam ne nag daal mooy question dette cachée bii nga xam ne nag daal ki mu ni bii nag moom mooy dette cachée dëgg-dëgg bi maanaam bii nag moom mooy vrai dette cachée di ñaan ngeen abonné activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë